képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. sëñ Sidi Mokhtar yi sa waajur sëñ Baara Mbacke yi waajuram maanaam sëñ Touba jaarul nii jaarale nii sëñ Baara ni mu jaaroon rek la jaarale sëñ Baara sëñ Baara jaarul nii jaarale Cheikh Sidi Mokhtar ne moom mii it lii sëñ bi doon wax léegi sëñ Silla mii li mu doon wax naan sëñ bi da koo nattu déedéet fañ ko jaarale rek la ko jaarale maanaam taalibe yi am na loo xam ni dañ koo war di xam surtout taalibe yi Ndakaaru yi danoo war a xam ci nan lan nu jaarale sunu sëriñ si ba nu mel ni nu mel yëf yi xëyul rek dooni oto yu ñuy war ak mbasin loolu muy waan sëñ bi da koo nattu sëñ Baara Mbacke nekk na ci jamono àdduna sépp xam ko muy tourné xëy sëñ Tuubaa woo ko ni ko Mamadou Lamine noo def ak alxuraan mu ni ko nekk ci rek di ci jaamu yàlla mu ni ko bindal ma kaamil mu bind ko ci 16 jours jox ko sëñ Tuubaa keroog bi mu jébalee kaamil bi la ñëw Mbacke Kadior gii sëñ Baara sañcul Mbacke Kadior day xaas nag xaas la ci moom Mbacke Kadior ñu koy tudd di tudd sëñ Baara waaye yoonu murit bu doon nit la Mbacke Kadior la juddoo nga xam ni yàlla sot na ci sëñ Baara yàlla sot ci sëñ Baara yoonu murit bu doon nit la Mbacke Kadior giinu ne la juddoo fii la sëñ Tuubaa génn ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor assasine 1301 ci gàddaayu rasulullahi di bisu àjjuma mu wax ni safahani rasulullahi bi xawli rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat fii la sëñ Tuubaa waxee woon ne amarani rabbi bi an usarriha bi an nii malazun wa himan wa mafsau ba man arada al xayra fii kilta yi daaree ni fal yelus bii yoonu murit fii la juddoo àjjuma jooju la sëñ Adama Gueye mi ñu denc ci armeeri Mbacke Kadior yi jébbalu Cheikh Adama Gueye fii la jébbaloo Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ca topp sëñ Massamba Diop Sama ca topp sëñ Abdourahmane Lo ca topp sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawse ca topp sëñ Darou Assane Ndiaye ca topp fii la ñu jébbaloo ci déwén sa la Cheikh Ibra Fall ñëw fii la jébbaloo yoonu murit fii la juddoo fii la yoon wi sosoo waaye li garaaw maam Cheikh Adama moom daa teel a wàcc liggéey fii lañ ko denc moo tax xale yi xamuñ ko waaye ñett ñi topp ci moom ak Cheikh Rafal sëñ Baara Mbacke feeñ ci Touba sëñ Touba sañ ci Touba def fi ñetti at sëñ Baara Mbacke feeñ bis bi sëñ Baara Mbacke feeñ la sëriñ bi woo maam Cheikh Rafal ndax sëñ Touba bi muy jógee Daaru Salaam bul fàtte ni téeméeri nit yu manqué benn la may sëñ Gaawaan ànd ak fukki nit ak juróom-benn sañ ci Touba ñeenti daara ju nekk ñeenti nit nekk fa jenn daara yi sëñ Abdourahmane Looy jëwriñ ji daara jooju la sëñ Mandumbe Xaban nekkoon jenn daara ji maam Cheikh Rafal jëwriñ ji jenn ji sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jëwriñ ji jenn ji sëñ Massamba Diop Samay jëwriñ ji ñu séq dëkk bi ñeenti daara yi séq dëkk bi 91 sëñ Baara Mbacke feeñ sëñ Touba woo ñeenti jëwriñ ñëpp yi jébbuloo woon Mbacke Kadior gi nga xam ne ñoom ñëpp Mbacke Kadior lañ jébbuloo sëñ Baara feeñ Touba sëñ Touba woo leen ñoom ñëpp ni leen kii feeñ tey ëndaale na li ngeen fi doon sàkk muy ngërëmul seen borom sant na leen kaamil bi ma lay wax bi ci sëñ Baara Mbacke noppee la ko Cheikh Ahmadou Bamba yebal fii mu ñëw fii fekk si fi waa kër Serigne Mbacke Kadior waaye xam nga ni sëñ Baara xajul ci ginnaaw kenn mu ne ci ndégalu sëñ Touba nag ba yàlla fekk ko fii mu wàcc fii liggéey adduna di dox ba sëñ Abdoul Aziz indi fii màggal gi ñu ko fi fàttali ko kon xaasi sëñ Baara mooy fi yoon wi sosoo ñi fi jébbaloo woon moo leen indil ngërëm waaye fi yoon wi sosoo moom la nu mujj ku tudd dëkk bi xel dem ci moom te loolaa ko jiitu kon borom xaas la waaw borom xaas la sëñ Baara borom xaas la xam nga luy borom xaas ñëpp na fi sëñ Tuubaa ni la lettre bii ma lay jox ci yàlla la bàyyi koo jaar ci Rasulullah ñëw ci man te bu leen ci am sikki sàkka Muhammadul Amin li nga am sa borom nee na ku tolloog yow mbagg dana la ci ñee Muhammadul Lamin sa borom nee na ku ànd ak yow adduna ji du jagadi ci moom alaxira du jagadi ci moom bu ëllëgee waaw xool doomu aadama nag ni ko doo lakk adduna doo lakk alaxira sëñ Baara ko mas a def bàyyi ma koddu kase da daan fréquenté sama baay buñ masaan di waxtaan ñoom magi murit yi ba baraada bi baax bu bàyyi ma koddu aaloo day yóotu baraada bi teen sëñ Baara ko waxoon doo lakk adduna doo lakk alaxira Pikine la nekkoon
sama baay nekk Géejawaay waaye bu ngoonee murid yi ci sama baay lañ daal daje waaye bu ñuy waxtaan seen waxtaan mu waxtaani murid yooya ba aal jot ñu tàng bàyyi ma kodd day waaxu rek yóotu barada bi ak ku man di ataaya nag bàyyi ma kodd bu yóotu barada bi da koy seex rek teen ba mu jeex mu tegal leen seen barada sëñ Bara sa maama ko ni woon doo lakk adduna doo lakk alaxira man nag mag ñooñu ci seen biir laa juddoo sama baay 11 la judd 11 la feeñ am na fi fukki at ak juróom-benn sëñ Tuubaa door a ñibbi àjjana ñooña ñoo ko daan fréquenté sëñ Assane Salaam ñoom Baye Cheikh Ndaw ñoom ñooñaa ko daan fréquenté moo tax yu bari ci ñoom ma fekke ko xam ko li samay at di néew yëpp waaye daal nan xam ni bu fekkoon da ngaa xiif ba takkusaan paase nga xëy dara duggul sa gémmiñ ba takkusaan paase ñu ubbi baas bi nga dal ci ay ndab yu bëri ndab li nga njëkk a jot ngay ubbi waaye da ngay jàpp ni moo gën a neex bu fekkee sëñ Bara Mbacké mooy sa buntu ci sëñ Touba daal boo doon rëbb sooyoo loolu laa la bëgg a xamal koo xam ni sëñ Bara Mbacké sa buntu ci sëñ Touba bu doon da ngay rëbb na nga xam ni sooyoo loolu doy na sëñ bi maa ngi ñaan yàlla nga gudd fan maa ngi ñaan yàlla nga wér sag woyof sa mbaax sa fonk doomu aadama sa mën a téye kóllëre la la nit ñëpp bëgge sëñ Xaadim Mati lay koo gis ak koo gisul murid yi dañ laa bëgg te ñoo ngi lay waxtaane sëñ Basiru Mbàkke samaam moo wax ni nit ñëpp ak julli leen dañ lay biral mbaa ñu yelu la yow nag murid yaa ngi lay biral ku mel ne neen gaa yi yelu ko rek waaw ku mel ne neen gaa yi yelu la sëñ Basiroo ko wax sëñ Basiru Mbàkke nee na nit ñëpp ak julli leen dañ lay biral mbaa ñu yelu la yow murid yaa ngi lay biral ñi ngay gis ñoo ngi wax ci yow lu baax ñi nga gisul ñoo ngi wax ci yow lu baax ndax xamuñ ci yow lu dul lu baax ak liggéeyal borom Tuubaa ci alxuraan ak xam-xam ak defaru ba noppi di defare te loolu la fi sama maam yi indi woon te wàccoo yoon woowa dog nga ngir ma te nag wala zina amanu wa tabaatuhum zuriyatihim bi imaanin alqaana bihim zuriyatahum loolu waxi yàlla nag ku ne waaye yéefar nga waxi yàlla am na garantie kon fii nga jëm yàlla la ko garantie ndax sëñ Tubaay samaam sëñ Baaraay samaam te dog nga ngir ma yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla na yàlla wéral la yàlla na la fi yàgg fekk yàlla bu la cat dab ci barke borom Touba barke Cheikh Mamadou Lamine Bara barke dëkk bu tedd bee képp ku fi mas a jaamu yàlla lu nangu barke Cheikh Sidil Mokhtar mii sëñ Touba sëñ Bolle Mbay jërëjëf maa ngi lay ziar ci biir waxtaan wi nga ñëw sëñ Ibrahima Thiam jërëjëf sëriñ bi nag maa ngi lay kalaamee kooku sa càmmoñ sëñ Kamal Ñang damay toog rek téléphone bi sonné mu ne ma mbubb mi noppi na ci ku commandé wuloon mbubb te nun xam nga ne fu ñu dem ñu ni ma nga ne koo xam ne fu mu dem nag ñu ni ma nga ne kii ñëwi mbubb yu baax di ko jox ma nga ne ji moom mënta ñàkk kon faaw ñu sol lu baax ndax nit ñi buñ la nawloo wut duñ la déglu Sénégal xamuñ waaja ku waaj lañ xam sénégalais xamul waaja ku waaj la xam waaw te Kamal mi moom dañuy waajal comme dañuy waajal nag maa ngi la koy clamé yàlla dëgëral ko moo ngi jàpp ci liggéey bii ñuy liggéeyal borom Touba ndax mbubb yi moom mënta ñàkk ñoom buñ ko joxewul rek ñun ñu wuti ko kon ñoom ñi koy joxe ñoo ngi ñuy gàttandu ci liggéey sëñ Touba bi bu fekkee ñun dinañ ci am lu baax yàlla nañ ko bokk ak ñoom ci barke say xanaa Ahmadul Xadim maa ngi sàkku nga ñaanal ko bu baax a baax Mbàkke yow it yàlla na nga gudd fan ñoo ngi ñaanal sa waajur wu jigéen wi yàlla na yàgg laa gunge yàlla na la gunge ba nga màggate fi kanamam moom mboole mbokkam yi ci barkeb say xanaa Ahmadul Xadim barke Cheikh Mamadou Lamine Bara ñii nga àndal di liggéeyal yàlla ñuy seg njaboot di ay soxna ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal yàlla luñ fi am yàlla na barkeel luñ fi am yàlla na barkeel luñ fi am yàlla na barkeel képp koo xam ne yaay jëwriñam ci sëñ Touba yàlla na la sëñ Touba gàttandu ci moom defal ko ngërëm moom ci barke borom Touba ngeen baal ma xaq maa ngi jéglu bu baax nag gaa yu baax yëpp maa ngi leen di béggee jërë ngeen jëf ale murid yi déglu leen ma wax ci Seex Ibnul Lamin baatin la feese ku commune wax koy mbiram ci xarnu Habibullah Halim lay doon wilaaya Mbàkke dooram Habibullah Halim lay doon wilaaya Mbàkke
Mbàkke doomaram Habilla Halim lay bokk wilaaya Mbàkke doomaram Habilla Halim lay bokk wilaaya Mbàkke doomaram Habilla Halim lay bokk wilaaya Mbàkke doomaram yaay sunu yaakaar ba fa daam xéewal na daj waa xarnu bee ana soppey Seex Sidi Muxtaar Mbàkke sama waaja murit fi Sidi Muxtaar na nga gaaw saa su la soobee dañu naan mi réew jiite fik feneen ñaanal nu raw ci xarnu bee Sidi Muxtaar na nga gaaw saa su la soobee dañu naan waaw mi réew jiite ndeysaan ñaanal nu raw ci xarnu bee yaa dambe mbooti Musa dem nga ba Marwat ak Safa añ nga jaale fii Kifa yàlla nga raw ci xarnu bee yaa dambe mbooti Mustafa waaw añ nga jaale fii Kifa ñaanal nu raw ci xarnu bee juróomi soroora fi noon dekke ci baatin des noon yaandi ñaar ya fi desoon amoo morom ci xarnu bee juróomi soroora fi noon ana soppey Seex Sidi Muxtaar sabaay moo andi ñaar ya fi desoon amoo morom ci xarnu bee yaandi ñaar ya fi desoon amoo morom ci xarnu bee andi ñaar ya fi desoon sabaay amul morom ci xarnu bee sabaay ba mu andi ñaar ya fi desoon amul morom ci xarnu bee andi ñaar ya fi desoon borom kër Ngana borom Mbàkke Kajoor andi ñaar ya fi desoon amoo morom ci xarnu bee andi ñaar ya fi desoon waaw amoo morom ci xarnu bee fii ba Makka tam jullikaay bi ni doo fi woone kokaay ñu ne fi yow yaay ngeen di baay amoo morom ci xarnu bee juróomi soroora fi noon waaw dekke ci baatin des na woon waaw ñaar ya fi desoon ndeysaan amoo morom ci xarnu bee yaa doonu Ahmadu Lamin Sëriñ Seex Ibnu Lamin baatin la feese ko komin wax koy mbiram ci xarnu bee juróomi soroora fi noon ana soppey Seex Sidi Muxtaar des na woon sabaay ba moo andi ñaar ya fi desoon waaw amoo morom ci xarnu bee ñëw leen gisee Ibnu Lamin mu may nu ngeen ci xarnu bee ñëw leen gisee ana soppey Sëñ Xaadim ma tiilay ñëw leen gisee Ibnu Lamin mu may nu ngeen ci xarnu bee ndeysaan moom may nu ngeen ci xarnu bee dem leen gisee Ibnu Lamin mu may nu ngeen ci xarnu bee ñëw leen gisee Ibnu Lamin moom may nu ngeen ci xarnu bee ñëw leen gisee Ibnu Lamin mu may nu ngeen ci xarnu bee ñëw leen gisee Ibnu Lamin moom may nu ngeen ci xarnu bee murit ak Tijaan nee nan waaw Xaadir ak Laayeen duñu saaw ak Tijaan nee nan waaw Xaadir ak Laayeen duñu saaw murit ak Tijaan nee nan waaw Xaadir ak Laayeen duñu saaw murit ak Tijaan nee
neenal waaw xaadir la yàlla kenn ba ak ñeseen neenal waaw julit yi boolo xarnu bi ak ñeseen neenal waaw xarnu bi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf dañu doon baaxantal rek ci wala fal bi nga xam ne moom ci boppam Mbàkke moo nu ko jàngloo moo nu ko baaxee itam jërëjëf Sarr jërëjëf sëñ Xaadim sànq maa ngi ko doon wax booba ak séegoo waaye dama doon fàttali rek dañoo wax ne bisu nit ku baax bu agsee dañoo war a fàttali ay jaloore yu mu doon def digganteem ak boromam fàttali gi ñu koy fàttali ku aw yiw rek lay doon fa mu nekk ndax wax nañu ku bënn ab teen wala mu tabax juma wala loo xam ne lislaam digle ne boo ko defee nga dund ak nga faatu yiw wa dalay fekk fa nga nekk loolu rek a taxoon nu doon fàttali fi nu jaaroon ak moom ngir doon ko sant sëñ Tuubaa doon ko santle Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sëñ Xuma wax na ko léegi ñun moom sëñ Sidi Mokhtar rek la ñu doon ba yàlla dogal na di ko fekki amuñu cantam ndax li mënu defal mënuñu ko lim kon nag li ma féetewoo rek mooy di ko ñaanal suñu borom dolli ko ay leer dolli ko ay ngëneel dolli no taas ci barkeem ndax amuñu cantam li mënu def àdduna yépp seere nañu ko ndax foo dem ci àdduna bi rek dañ naan jànkatu Cheikh Sidil Mokhtar baa ngi ne loolu doy na sëkk loolu teraanga la joo xam ne ay milliards mënu koo jënd daraja mënu koo jënd kon nag maa ngi ñaan kenn ku ci ne ci yéen na ko nuñ ko bokk ñaanal ko wax ne yéen ñëpp ngeen ñaanale ma suñu borom dolli na koo fayal yàlla na ko yàlla doole fayal ci suñu jëm ñun moom baatin bu wér-wér la def ci nun ndimbal lu wér-wér la def ci nun sëñ Xaadim mii nag moo ma boole ak moom yaakaar naa wax nañ ko ba tey nekk li na ko lu nu am ci sëriñ bi rek ci sëñ Xaadim mii la jaar ginnaaw sëñ Tuubaa keroog ba ma koy fekk kër Ngànna sëñ Xaadim a ngi nii moom la ko sant ne ko na yëkkati xasida yi ba nu yëkkatee itam lay xew lépp ca jataay boobu la xewee bi mu fi nekkee di sëñ Tuubaa tam sëñ Xaadim mii la nu boole loon sunu bis bi su jotee moom mii lay yabal mu ñëw fa kon nag sëñ bi moo ma boole ak moom sëñ Xaadim bu tukki woon sax tey ñëwut ci màggal gi man dinaa fi ñëw yëkkati xasida yi ba sama waxtu jot waxtu yeewi ku jot ma yeewi ndax kóllëre googu ma amoon sama digg ak sëñ bi ci moom mii laa koy mottali moom laa koy wéyal sunu bis bii jàll gis ngeen dafa toog ba fajar waaye nag yàlla mujj jël bis bépp moomale ko kon waxi wàlliyu ala kulli alin du bon nag guddee waaye du fanaan kon nag bis boobu bisu sëñ Sidi Mokhtar tax nu di ko def waaye tey ba nga ci ñëwee sa baay wan na la bis bi yaay borom te am na ñu ko tudde woon waaye ñëpp xam nañu sëñ Xaadim mi kat moom la yàlla jox bis bi kon nag ñoo ngi lay sant di la gërëm ñoo ngi ñaan yàlla nga yàgg woote bis bii am na ko ko wax léegi kilifa gune ñëw na fi yoonu murid bi yëpp ñëpp ngi lay bëgg ndax sa taxawaay xeeboo kenn te yàlla dogal nit yàlla defal na la li ma defal ba nag defal la baatin boo xam ne noonu xam nañ ko sëñ Youssou Ndiaye nga xam ne loolu ca forage boobu la sëñ Xaadim mi yàggoon di wane ay xarbaaxi kiimaan kon tam taalibe bii mu sol ba def ci moom li mu def ci moom loolu yàgg na ko def ndax loolu lu ko yàlla jagleel la mu doon ko ci sëñ Tuubaa doon ko ci maamam sëñ Baara doon ko ci bàyyam Cheikh Sidi Mokhtar kon nag ñi ngi ñaan yàlla na nga yàgg àdduna lool te yàlla wéral la sa yéene yëpp ci nga bëgg koo liggéeyal sëñ Tuubaa ak sëñ Baara ak sëñ Sidi Mokhtar yàlla na la fi yàlla bàyyi ba nga jëf ko ba àdduna yëpp teg seen bët te loolu dina am incha allah ndax ñëpp la ko yéene te jëf nga ko jëf joo xam ne faaw nu àgg ca rawatina sëñ Tuubaa mi ñu la tuddee yàlla na la taxaw féetal lépp fépp ñu ngi siyaar bu baax soxna yi nga xam ne ñu ngi ci sa wet soxna Xadi ñu ngi koy nuyu moom ca démb la ñu ba léegi mu baax lool bi nu ñëwee rek la ñëw fekk nu fi nu nekk nuyante ak nun xam na sunu digg ak sëriñ bi
ak soxna Nogoy Seck mi sunu waajur ñoo ngi koy ñaanal moom tam suñu borom bàyyi ko fi di saare sa taalibe yëpp ak sa njaboot yi. tey li waral ca takkusaan ñu ñëw dañ lay won ne rek loo nekk rek ñu nekk ca ak yow jërëjëf ñu ngi saare Modou Mbaye Ndiaye mi nga xam ne ku ñëw fi yow rek fekk ko ci sa wet muy ku baax di ko xam ne ñëpp a ko nawloo ngir ay kàddoom yu rafet ngir xam-xamam yal na yàlla taxaw te yàlla sàmm la lii ngay taxaw sëñ Xaadim ñun ñi ñëpp la waroon sëñ Bolle Mbaye ñu ngi koy nuyu sunu lépp la sunu mag la sunu lépp la ñu ngi koy ziar bu baax ak ñi ñu àndal ñëpp sëñ Xabaan sëñ Mor Fall ak communicateurs yi ma fekk ak bokk yëpp sëñ Modou bisimilah jotaay bi dafa yàgg lool te xam naa sëñ Xaadim itam sonn na ba noppee nga jox sëñ Bolle moom bu barkeelu. sëriñ Xaadim ne mi ngi lay sant bu baax nee na di la gërëm nee na di seereel mbooloo mépp it nii ku am kóllëre nga te koy fàttaliku démb nga nee na néewaana nit jëflanteeg nit ci lu mel nii ba noppi nga dem ba àdduna li la sëriñ bi waxoon lépp nga gis ko ba noppi nga am kóllëre ak ngoru jàpp loola di ko fàttaliku te ne Mbàkke Kajoor day ñi la fi soxla ci seeni kër bari na lool waaye lii nga wax ni sa kóllëre ak moom ci sëñ Sidi Muxtaar ak ànd ga ngeen àndoon dem ca moom mu defal la lam la defal moo tax kóllëre googu nga jàpp ko ci moom sëñ Xaadim ne yëg na ko ne waajuram yi toogit yëg na ko waaye taalibe yi nga xam ne itam ñoo ne ci kippaaram yëpp ak i xaritam ak i wëllëreem yëg nañ ko ne mi ngi lay ñaanal ndax xam na ni ñaan da du doy waaye bu ñaan doon doy li la sëñ Sidi Muxtaar ñaanaloon doy na sëkk waaye nee na nag mi ngi doguwaat ca biir ñaan googee di ca dugalaat ñaan gi bisu Mbàkke Kajoor bii saa borom sàmm la te aar la te lépp loo yéene liggéey sëriñ Touba ci biir réew mi ak bitim réew nga man koo defee na nga ko bëggee ci barkeb sëriñ Touba nee na sa bis bi ngay def li tax boolewu ko ak dara yëmalewu ko ak lenn nee na dafa jàpp ni bis boobu bis la bu ñuy nattee jëf ji nga xam ni sëñ Sidi Muxtaar jëfal na la ko ndax kat képp ku ñëw ci sa bis boobu xool ko xool na muy doxee xam ni bis bii nii baatina ngi ci biir te it bis lu naqaree téye la li ci des it muy pouvoir li ñuy wax pouvoir muy diggante ñu naa xew na ak xewi na nee na boobu sëñ Tuubaa da ci dugalul loxam te nee na wér na ni sëñ Sidi Muxtaar du teg kenn loxo muy xew di xewi kon nee na nga xam ni loo gën a yàgg di gën a xew nee na doo xewi mukk te it loolee it na nga xam ni day ànd wér akuk tal ndax sëñ Sidi Muxtaar kat jàngal ko xasida ba am lu mu yëg yombut te jànkatu xasida bu ne jaar na fi ku ne am na ko waaye yow la ko sëñ Tuubaa jagleel waaye loola nag daa jaare ci moom mii keroog bi mu la yóbboo ci moom nga egg sëriñ bi jox la ndigalul nga yëkkati xasida booba la na la defal ndax bari na ñu fa yëkkati kët xasida te sëñ bi sax nag du leen ko yëkkatiloo te du tee sëñ bi ñaanal leen waaye yow sëriñ bee sàkku yow nga yëkkati xasida kon nag am na lu ne ca biir muy sa digganteeg sëñ Xaadim ak sa digganteeg sëriñ bi kon kóllëre googa nag boo ñëwoon Mbàkke Kajoor jaar fii barkeelu dem nee du tee mu téye loolee mu téye waaye nag da ngaa am nooy doxe mooy da ngaa mën a jàpp sa nit téye sa nit moo tax keroog bis ba bi nu fa nekkee cérémonie ba gudd nu ne fa ba fajar sëñ Xaadim fu ma ko jegee ba ma ne sëriñ bi noo ngi jégalu ci jataay bi ndax ma naan fii de bu nu fi doon toog ba 7 heures it fi laay toog ndax sëñ Xaadim Kebe mi jaral na ma ko sama waajur wooyu yéene ji ma amoon ci moom it tax na mu jaral ma ko kon loola kóllëre la kóllëre googe nag moom ngeen jàpp te sëñ Tuubaa rek tax kon ne mi ngi lay sàkkul ci bis bii ngërëm yi nga xam ni ñu ne woon ci sëñ Tuubaa te laq ngërëmam ci gan ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara tañ koy fàttaliku ngërëm loolee yal na nga dugg ci biir ak bépp taalibe barke sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ bi waxoon na ma lu ëpp lii waaye xam naa bu ma yoroon micro bi di continuer wax ba 4 heures du matin it muy yéene akuk cant sëriñ bi ne di nga fi yàgg ne di nga wér ne yaag mbooloo mi ànd ak yow ak ñi ko fekke ñëpp Mbàkke ne ñi ànd ak yow di ay awkat ne ay gor dëgg lañ ne ñu la bëgg lañ ñu la sopp lañ ne rawatina nag sëñ Yuusu Njaay ne bëggul dara sa jëmm ji rek yemalewu koog dara
nee muy ku baax di ku sell di ku bëgg sëriñ Baara nee ngeen bëggante lool it nag muy ku baax nee sëñ Xaadim yow nag baye ba nga dalal sa xel bu baax te xam ni sëñ Baara noppi na ci yow nee lam la daan wax rek ca kaw ca kanam rek nee tey ji àdduna si nee Côte d'Ivoire gi sax mosoo fa woon dem tey jii foo bëgg a dem ci àdduna yaa ngi fay dem nee ca loolu sëriñ bi moo la ko defal nee loolu bu wéyee nag sa yar ak sa teggin nee foo àgg moo la fa àggale nee ci ñi teew ci baas bi yëpp xam nañ loolu nee ko nuyu ku ne nee daa jox itte ju mat sëkk nee bokkoo ci ñi nga xam ni buñ jàngee genn xasida addiya yi bari ñu yaakaar ni ñoom ñooy sëriñ bi nee te loolu dafa bari lool nee te mbir mi nekkul foofu nee jàng xasida nee sunu borom moo koy dogal ci doomu aadama nee ca dogal googe da ko dogal sëñ Tuuba sëñ Tuuba mi ñu yaakaar nee moom ci jëmmi boppam da daa yëkkati xasida nee ca daaj yi ci malaayika yi la ko daan jële nee yëkkati xasida nag mënu ko ndax daa metti waaye nee tuyaaba ji la ci yàlla defal ci yàlla defal ci yëkkati ji nee daa jëlale ñu nekk ci baas bi waaye fu waay toll nee na di ko dégg yàlla da lay jéggal sëñ Tuubaa nee xasida yi boo ko yëkkati nee xasida yi boo ko yëkkati ab yéefar bu jaaroon nee dégg ko donte xamul lu ñuy wax nee yàlla dina ko jéggal moo tax ñuy yëkkati xasida nee na moo tax ñuy yëkkati xasida te bañ dalee yëkkati xasida gi ba tey dalee yëkkati xasida gi ba tey kenn ku nekk yaa ngi toog di teewul kenn bëggut a dem fenn nee ñëpp la bëgg ñëpp la sopp nee na loolu jëmmi sëñ Sidi Muxtaar la nee na nga sant yàlla bu baax sant say waaju ndax nee ñii lii ñoom la Mbacke Kadior TV di intérêt askan wi soxlaa leen yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour rawatina actualité yi xew ci Touba Mbacke mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara xibaar yu wér te wóor rawatina fépp ci réew mi actualité ak bépp xew-xewun ma di am moo tax nu naa 300 000 abonné mën a réew mépp la yitteel mbokk yi am na site YouTube nanu abonné partagé aimé nu abonneel ko aimé partagé teg ci ndax yitte askan wi képp la Mbacke Kadior TV yemul foofu day photo day vidéo Snapchat bépp programme boo bëggee ñu coffriral la ko ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree masàllaa ay monteur professionnel nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55 site bi seen site la Mbacke Kadior TV njëriñal askan wi képp la. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf